Universel Vision, votre chaîne de l'univers. dee leen safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi. woy leen di ko safoo ak di ko topp te li gën a neex mi ngi ci kanam. yow mi am looy jaay bëgg mu siiw mbaa nga am looy yëgle bëgg ñépp yëg ko jokkool ak Universel Vision. ñu tasaareel la ko ci lu gaaw moo xam gàmm conférence tàkkusaan wala mariage lu mu ci mënti doon jokkool ak Universel Vision. service commercial di 77 761 34 59 77 761 34 59. Universel Vision disponible sur toutes les plateformes digitales moo xam Facebook da ngay rek daal di bind Universel Vision 1 bu dee ci TikTok bi Universel Vision 1 waaye nag ci YouTube bi Universel Vision TV. Universel Vision, votre chaîne de l'univers. salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk internet Universel Vision ñu ngi leen di leen bëgg saa su ne ni ñu koy defee di leen jaajëfal bu baax a baax ginnaaw yi fi jaar yëpp gis ngeen après koor gi ñu ngi woon seen émission après koor gi ginnaaw ba koor gi jàllee nag ñu ngi leen di leen baal wax di leen baal di ñaan yàlla tabaaraka wa taala boo leen jégal ci événement yi fi jaar yëpp. j'espère que événement bi jàll na si jàmm ñu ngi baal ak mbokk internet yëpp di leen bëgg saa su ne topp bi ngeen di topp ñu ngi gis encouragement yi ak ñaan yi yëpp ñu ngi koy gis bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax ñu ngi koy defee rek en tout cas ak sama team après ndogu bi ñu àndoona muy Moustapha suñu mag ak soxna Ngunju suñu sister gis ngeen team baa ngi nii tey nag ñu ñëwaat ci beneen facette ñëwaat ci beneen anam bu bees fas yéene ko ànd ak yéen muy ñun ak yéen nag boo ko déggee mooy ñun ak yéen ñun nga xam ne ñun ñooy waa Universel Vision tey nag ñu ñëw indi leen lu bees tàq boo xam te ni ñun ak yéen ñoo koy bokk muy yéen mbokk internet Universel Vision yëpp saa su ne rek di leen bégal saa su ne li leen di neex rek si la ñuy dox li leen yitteel moo ñuy li leen di bégal moo ñu yitteel saa su ne ni ñu koy waxee tey nag bu ko defee rek dañuy bàyyi Moustapha suñu mag mu nuyoo dañu ko daan defee rek ci émission yi Moustapha ñu ngi lay nuyu di la bàyyi mu nuyoo mbokk internet Universel Vision yi. jërëjëf Alioune Bada Al Amin ñu ngi lay fay bu baax di la ziar di kontaan bu baax ci teewaat ci plateau bi comme dab après ndogu la woon jamono weeru koor yeewu xiifal dem ba tàkkusaan xawal loo fi yooyu noonu après timis nga commencé jàpp self tuuti masutu tàndarama ndogu ñëw naafile yaa ma gën a xam mais laa moom jamono yeewu ndékki la añ naan ataaya ñëw toog def émission kon mi ngi noonu émission bu bees la ñun ak yéen mais ñun yéen ñaan la ñu jàkkaarloo ñu ak yéen wala ñu ak téléspectateurs yi. ñu jàkkaarloo ak téléspectateurs yi. bon d'accord kon Soxna Ngunju mi ngi ci biir. ñëpp a ngi ci biir. gars yi seetaan ñëpp a ngi ci biir. kon nag jeex na concept bu bees émission bu bees ñun ak yéen ñoo koy àndandoo fii ci seen chaîne Universel Vision la chaîne de qualité di leen jox image yi ngeen soxla jotaay yi ngeen bëgg programme yi ngeen soxla ñëwaat nañu jàmm di ndokk la ñëpp ci weeru tedd bi ñu génn di leen baalu ak ginnaaw bi ñu leen baalee ndax li fi jaaroon boobu léegi bari na. émission yi noonu daw itam ñu doon ñaan dédicace dama waxoon ne dafay dédicace 100 francs am nañu encaissé sax 500 francs ba léegi may gën a dédicace xam nga après ñu bokk ci nekk baadu. waaw am nañu dugal avance léegi naa leen may dédicace incha allah rabbi foo waaye mënti nekk doon ñu safoo doon ñu toppite doon ñu bëggee doon ñu encouragé message yëpp agsi na ñi ngi am mbégte bu baax ak kontaan ànd ak yéen jërë ngeen jëf. jërëjëf Mouhamadou Moustapha ci nuyoo am solo boobu. naa tey daal di woo heure julli ak naar lañ. non tey moom bàyyi naa. daa abandonné xanaa. tey daal di woo ko. non bi ngi noonu bu ko defee rek di ko jaajëfal baax a baax Moustapha suñu mag yi nga àndoon saa su ne ci émission yi gis ngeen ni mu ko waxee rek ñëwaat nañ ci beneen facette bu bees tàq Soxna Ngunju ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet Universel Vision yi. waaw Bada nuyu nañ la asalaamaaleykum suñuy mbokk internet Universel Vision ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq. di leen ndokkale ci weeru tedd bi nga xamante ne ni moom lañ jógee wax dëgg yàlla ñëwaat nañ nag tey ci beneen facette bu bees tàq waaw ñun ak yéen lañu wax te ñun ak yéen lépp xaj na ci ñu xaar ñu ci yeneen anam yu bees tàq ak ci yeneen affaire ñu ànd ko chef Taga recette yu bees tàq yu ñu dajji ci taabal bi fii lay xewee xaar leen ñu ñoo ngi ñëw. xaar leen ñu ñoo ngi ñëw ñun ak yéen ni ko Soxna Ngunju waxee ñu ngi noonu. bu ko defee rek ñu ànd ak yéen indi leen lu bees tax ndax yaakaar naa ni après koor lañ nekkoon après ndogu lañu waxoon. après ndogu nag ñu mu toll nii moom yaakaar naa ni génn ci koor gi ni ko Moustapha waxee. añ ba suur teg ataaya yaa ma gën a xam ñëw studio indi leen li nga xam ne moo leen di bégal bu ko defee rek ñun ak yéen nag dinañ ci ànd ak ni ñu ko doon defee rek ñëpp rek koo xam artistes yi
borom xam-xam yi ñi nga xam ne daal lépp loo xam te ne rek ndaw ñu ngi ciy yëngu comme ni ñu ko doon defee ci émission yi fi passé yëpp incha allah xaar nañu ñu ngi ñëw ak yéen ak leen lu bees tàq tey nag ñu dalal fi suñu sponsor leader muy chef Tagali mu tagaa nga xam ne boobu ba léegi ngeen gis koor gi mu ànd ñun ci am solo yu mu doon ànd ñun nga xam ne moo ñu daan jox ndogu xëdd yeeg am safa nga xam ne invité bu ñëw rek defal la teraanga nga yóbbaale bien sûr tey nag moom lañ dalal fii ci suñu plateau moom lañ njëkk a dalal tey ci plateau ñun ak yéen ñu xool mu tagaa tey xam naa ni dina indaale lu bees tàq ñu bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet Universel Vision yi mu tagaa ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci studio Universel Vision. waaw salaamaaleykum Bada. salaamaaleykum waa Universel Vision maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen baax di leen jéggalu ci weeru koor bi ñàkk teew bi waaye yitte yi ak xat-xati jamono moo taxaw waaye ñu ngi leen doon suivre seen émission yi am solo yi di ñaan yàlla bu déwénee mu doon lu rëy mu romb seen jot bu ko defee rek santaat yàlla bu baax a baax di baal wax te ñëpp ci weeru koor gi lépp luñ mënoon ren yàlla nañ ko mën déwén barke yonent bi comme ni ngeen ko waxee rek man la Mountaga chef traiteur mun naa ni chef traiteur chef pâtissier chef boulanger mun naa ni yëpp laa dëxañ boole ko waaw bu ko defee rek loolu laay nuyoo xëy na après ci kanam question yi ñëwee rek buñ ci posé rek ñu ci xam rek ñu faram-fàcce ko jaajëf chef Tagali mi ngi noonu xam naa ni Moustapha dina ñëw moom ci yooyu li mu wax yëpp chef boulangerie chef traiteur chef pâtisserie yooyu yëpp dina si ñëw insha allah ñu ngi jaajëfal nag mbokk internet Universel Vision yi ñi nga xam ne ñu ngi doon am na ñun ci durant mois de Ramadan bi nga xam ne gis nañ ñaan yi gis nañ encouragement yi di xam ne ni ku nekk xam ne ni weeru koor dafa xat waaye tamit di jaajëfal waa Universel Vision yëpp équipe bi yëpp di jaajëfal baax a baax suñuy caméraman suñuy cadreur suñuy photographe yëpp rek ñu leen jaajëfal bu baax a baax ndax liggéey bi yaakaar naa du ñun kase ñu nekk ci ginnaaw ñoo ëpp yaakaar naa ni kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax Moustapha man nag maa ngi ñëw ci émission bi tax ak Oustaz Malick Mbaye Bodé xam naa ni Oustaz gars yi na mën nañu ko bu ko defee rek Moustapha mi ngi noonu tey ñu dalal fi chef Tagali ci première numéro bi nga xam ne mooy ñun ak yéen te ku ne xam ne Mountaga booba léegi ñi ngi dégg turam ci émission yi tey yaakaar naa ni mu ñëw fii jàkkaarloog mbokk internet Universel Vision yëpp dégg nga li mu wax bu ko defee rek ñu bàyyi la nga ànd ak moom waxtaan ak moom ñu dugal moom ci waxtaan bi incha allah jërëjëf Bada Al Amin Alioune Badara am mbégte bu baax ci jotaay bi mais comme ni nga ko waxee léegi di remercier bu baax ak di béggee sponsor yi nga xam ne ñi ngi àndoon ak ñun ci jotaayu koor gi yëpp Mburaake Go soxna Ndiémé ñu ngi koy béggee bu baax di ko nuyu itam moom itam incha allah rabbi dina fi jaar def ci passage ñu waxtaanee ci Mburaake beeg activités yi yëpp suñu yaay Xadi lay itam taarkal jus nebedaa yu neex yu am solo yu ak buy yi nga xamante ni mi ngi ko doon defar doon fi jaar moom it dina fi jaar incha allah rabbi ci ñun ak yéen bi mais tey nag autour de chef li borom keeg yu neex yi borom beñe yi mais chef li borom ndaw yi borom ndaw yu baax yi mais chef li koor gi noo téye woon affaire yi rek téye ko sa loxo noonu téye bës fu gars yi tële chef li Taga tuura di des yi ñu ma invité yëpp ci koor gi yaa fa jaar loolu nu mu demee noonu. waaw loolu mën naa ni sant yàlla rek. parce que nit ki lépp loo liggéey nañ ko liggéey ko ak xol. ak yéene ak xol bu sell. ak set tamit. set waaw. parce que boo xoolee liggéeyu pâtisserie. lu ci ëpp mooy cet gi. balaa dara xew. bu cet gi amee rek. lépp loo bëgg a def danga koy defar. d'accord ba fa may liggéeyee. mun naa ni koor gi bu ma ñëwee julli sax laay def tëdd léeg-léeg sax du ma lekk ndax sonn. waaw mais loolu yëpp dañ koy sant suñu borom. te liggéey doo ci lekk. waaw dañ ciy ñam rek. parce que mun naa ni la ngay sëgg moom mun naa ni 1 mois nga ciy sëgg wala mun naa ni fukki at yàlla ngi nii ma ciy sëgg. bu yàggee da lay génn. di la sant de. waaw mais des fois di la sant de. des fois nag ma coppati tuuti am lu ma ci léeg-léeg koor gi sax léeg-léeg ma ñam gars yi ma xanaa wóor ma ne la yeggul sama biir. ci lam bi la yem. d'accord loolu. parce que xam lu tax loolu. nit ki mënul wóor ba ngoon. nga koy jox muy lekk te amul lu mu bëgg. te loolu tamit baaxul te nga jaay ko
lu garaaw la. nit ki yaakaar naa ni boo ko joxee dara pour mu lekk na doon loo xamante ni lu am saveur lu mu bëgg la. lu mu bëgg la doon. waaw jërëjëf Chef Taga bu ñu bëggee xam ne kan mooy Chef Taga mën nga ñëw kan mooy Chef Taga Tooli fan la jaar lan mooy métier am carrément parce que wax nga fi ay lim yu bari. waaw Chef Taga moom mën naa ni moo mujjee ñëw. waaye man sama jëmmu bopp. mën naa ni def naa juróom-ñetti métier. juróom-ñetti métier. juróom-ñetti métier. bu ko defee xam nga yàlla bu lay tracel mbir. doo ko foogee te doo ko xam. mën naa ni def naa maçon def naa tôlier def naa soudeur buy def fa sax def naa ko. mais lépp ngir teral say waajur rek. ak pour ngir ñëwee kenn. mais ba yàlla defee ay 2000 mën naa ni 2099. sama papa moo ne ma demal dugg ci nii xëy na nga am ci dara. ci boulangerie. boulangerie. maa ngi koy sant yàlla bu baax di ko ñaan yàlla guddal faram. waaye tey jii wax jooju ba léegi mu ngi sama nopp. joxuñu waajur. joxuñu waajur. dafa lii parce que bëgguma ko woon sax nekkul woon sama dem. moo ne ma demal bàyyi lépp nga dem def. nga dem def ci nekk ci. nekk ci ba yàlla def ma ci nekk ci mun naa ni fii ba Kër Massar ba Niakhoro ba Tëngéej ba Zangbaaw ba boulangerie boo jaar. boo nee Mountaga dana xam nañ ko. mais boulangerie ma yaakaar mburu la ñuy defar kese. waaw boo déggee ñu ne la boulangerie pâtisserie. mooy mooy global. boulangerie pâtisserie. mooy global. te lu ci ëpp solo mooy gis nga boulangerie ku koy liggéey mooy ko xam boulangerie ubbi boulangerie moo mën a liggéey boulangerie. d'accord. parce que da ciy boole pâtisserie boole ci lépp parce que mooy tax sa boulangerie di dox. mais jamono ji dem ku ci nekk mu ngi ubbi boulangerie. loolu waaye neexee ubbi boulangerie moo tax dafa bari ci àdduna bi. ndax Chef li Mountaga boulangerie la jaaree jàngee wala dafa def ay formation ci wàllu pâtisserie ak yu muy aju. waaw defuma formation wax dëgg yàlla. ci wàllu comme ni ñu koy defee ci école yi. mun naa ne benn bi bëgg-bëgg la parce que boo demee ba ci biir. da ngay am amour bi. ba ca topp mooy don la ci man. d'accord. beneen ba ca topp. dama ko doon. dama ko doon. parce que mbokk yi ko doon sama waajur bu jigéen sama yaay. koñ bu mu dëkk képp ku mu sa xewle di defar beñe ci moom ngay ñëw. d'accord man nag dama ko doon jàppale ci loolu. ba tey jii nii beñe boobu man maa ko jël léegi récupéré ko saa yu ma defaree beñe la damay dem ba ci moom ne ko xoolal ma ndax sax. dama baax. kon xam nga loolu doon la ci farine. waaw beneen bi doon la. kon Taga beñe doon na neex. waaw li damay mu Taga beñe. ba léegi ñam naa ko. non ni ko ñam koy yëmbal bëri na. ne ko ñam naa ko yëmbal ba géejewaay ba fu ne. ci xew yi ba ci màggal ba gàmm. maam ci yan saa ngay def beñe maam ku am xew am programme mu defa ko beñe wala amee. ci mariage yi. yenn ngénte yoo xamante ni ñu séddale beñe suba gi. ak yenn wàcce kaamil yi. waaw dañuy faral di defar ay boole beñe. d'accord beñe am solo. léegi yan xeet ngay liggéey ci wàllu pâtisserie. pâtisserie nag li ma ciy liggéey bari na de Moustapha. loolu ñu mën a limal. bari na parce que am nga yoo fi jot indi ci émission bi yooyu. waaw ay mos saxamti ko la woon. waaw mos saxamti ko loolu mën naa ni yu feeñ la. yu feeñ. waaw yu nëbb yi moom yaakaar naa ni mën naa ni. yooyu kañ lay ñëw boo amee big ak feuille. yooyu de war nañu see indi. waaw yu nëbb yi. waaw yooyu parce que mënoo boo koy transporter il faut mu am fu sedd. waaw parce que yooyu mu ngi tudd ay mi-fin. ay. mi-fin. mi-fin. waaw. ak ay fondant. chocolat fondant yooyu crème fondant yooyu yëpp ci xeetu pâtisserie la. ñu ngi liggéey croissant pain choco pain amande jus suite xam naa ne ñu bëri xamuñu ko. jus suite. loolu jus la wala. non genre croissant la quoi mais day am amande genre gerte tubaab booy nekk ci kaw. gerte tubaab. gerte tubaab yi lekk waaw amande la tudd mais loolu laa ko mën a waxee pour ñu xam ko d'accord. am na yeneen ak yeneen yoo xamante ne ay bâtonnet même allumette même cigare. taxal bâtonnet bi ñu daan jàngee école. non bokkut ak bâtonnet boobu. bâtonnet kii la quoi. ah nan la tudd quoi non sucré la. non sucré. waaw d'accord. am na ak allumette am na cigare. waaw yooyu yëpp ci xeetu pâtisserie. ci xeetu pâtisserie la bokk.
yooyu xale anniversaire yi dañ ciy yëngu. waaw ci gâteau anniversaire yeeg. lépp waaw ku mu mën sa defal moom di nga dolli. di nga dolli quoi ci gâteau yi yëpp. gâteau yeeg ñoom seen ak mini pizza yeeg. quiche yeeg. samoussa yeeg risol yeeg. léegi lépp lu xeet ak salé. léegi en tout cas sama siyeen bi nguñu si mi siiwu Ndakaaru la moom siiw xam nga dafa tuuti wala mbir lekk yooyu noonu mais siiwu Ndakaaru la moom dafa koy bàyyi moom ma gën a maîtriser yéen yi bu ko defee ñu bàyyi ko mu poser question yi ah te nu nguñu. waaw Taga nuyuwaat nañ la encore ziaraat la mu mel ni Tafa xaw na laa kii de xaw na laa branché foofu laal la tuuti. waaw da laa cokku de ah xam naa ni nag fi mu ne nii liy nelaw yeewu na. te loolu noonu yow parce que sama amour la te li ma bëgg. macha allah da ngeen ma laaj. macha allah dégg naa sa biir wax nga tudd fi yu bëree bëri tey bu fekkoon tey dañu bëggoon tey pour ñu jëm ko defar ci plateau bi nan lañuy def. maanaam ñu jëm ko defar fii. waaw ci plateau bi. ci studio bi maanaam. waaw dina xaw a jafe parce que dafa laaj fa sedd. dafa laaj nga am frigo buy congelé ak frigo buy seddal. d'accord parce que na nga koy doon lekkee noonu ci koor gi muy croustillant noonu muy rouge. parce que loolu seddaay bi moo koy def. na nga koy tegee sa làmmiñ muy seey tamit seddaay bi moo koy def. d'accord tey bu fekkee ni bëgg nañ tey ma ne tey samoussa laa bëgg tey lekk ko ci plateau bi en direct. boobaa de ñu gaz ak cin rek. waaw ñu kii ko. ñu programmé ko parce que dañuy jënd feuille tortilla bi rek. d'accord defar ko. d'accord mu mel ni kon chef Mountaga yamul ci defar yooyu kese dafay yëngatu ci yeneen ndax chef Taga mën nañ xam ci liggéey boulangerie kese la yem defar ay pâtisserie ak defar ay pâtes yooyu noonu croissant pizza yooyu rek la chef Taga yem wala liggéey bi da si yokk leneen. waaw bari na moom wax dëgg xam nga liggéeyu pâtisserie dafa yaatu. boo demee comme nuñ koy waxee Europe suñu mbokk nasaraan moom boo diggee dañ naan la viennoiserie am na chocolaterie am na. chocolaterie ñoom ñooy def wala chocolat yi kese maanaam lépp lu xeetu ñamu chocolat ñoom ñoo koy def. viennoiserie nag ñooy def xeetu pâtisserie yëpp yu ànd ak chocolat ak lépp ñoom ñoo koy defar. te dafa doon mbir moo xamante ni boo ko gisee yow da nga naan nii dafa kii daal mais boo ci duggee ba nekk ci benn fan wala ñaari fan yow da ngay bëgg chaque jour nga nekk foofu di seetaan parce que temps bi ñu koy may ak teey bi ñu koy defar parce que loolu il faut nga nekk nit koo xamante ni nit ku teey nga te nit koo xamante ni nit ku dal parce que beurre boo xamante ni bu tàngee day seey. comme li ma la wax sànq maanaam il faut ñoom frigo bu sedd ak frigo yu congelé. loo defar léegi rek dugg ko ci frigo bi bàyyi mu sedd waaw. man nag yemuma ci wàllu pâtisserie mun naa ne man petit traiteur wala ngeen ko waxee chef traiteur dama ci ne. toggu ngénte yeeg mariage yeeg. xew yeeg xew bu mu mënta doon. même ñaanu ko yàlla sax. même ku dëddu sax bëgg ñu toggal ko ñu toggal parce que nit ki léeg-léeg dina am xew wala mu am leneen loo xamante ne doo am jotoon waaye loolu ñu ngi koy def suñu biir daayira waaye yeneen ñu ngi koy def fépp di ñaan yàlla may ñu ci doole may ñu ci taxawaay parce que dinañ defar ay buffet présentation traité la sa mariage sa ngénte lépp ba mu jaar yoon te du am benn gàllankoor ñëpp di leen lekk ba suur mais lépp ñu ñoo koy defal ci lekk geeg naan gi. d'accord. tey bu fekkoon tey Tafa dafay ngénte Moustapha dafay ngénte tey. ñu ñëwoon ne xaaral ñu dem ci chef Taga ngénte bi chef Taga lañ ko yëkkati teg ci loxoom bu boobaa boo doon laaj. est-ce que attan na ko. est-ce que attan na ko. est-ce que am nga effectif bu mën a attan loolu. xam nga wax naa la ko sànq ci njëlbeen. nee naa la xol mooy liggéey. fukki nit di liggéey. ak ñaar ñu am kàttan di liggéey bokkuñu. mën ngaa liggéey fukki nit amuñu pas-pas liggéey loolu. mën ngaa am ñetti nit am pas-pas liggéey loolu day dem. parce que mën naa ni traiteur xam nga lan la mooy ka ngay séqal liggéey bi ak ka la jox liggéey bi nga ne ko lii ak lii mu jox la xaalis boobu. te boo ci nekkee
mun naa ni ngénte loolu bala mu doon neex wala muy takk ñaareel sax. voilà merci beaucoup. wala muy takk ñaareel. ma reetaan loo waay. wax ma ko nag. merci Maam Fatou. yóbbante la wala jëw. yóbbante la wala jëw Maam Fatou. exemple laa joxe. Maam Fatou ngi lay waaw. dégg. parce que xam nga lu jëpp solo mooy. présentation bi. évidemment. présentation bi nit ñoo xool ko mu rafet. lekk ki jar yoon neex. mais bu dee nga teg sa lekk présenté ko weñ ñi di la biw affaire yi di kii loolu baaxul. amul hygiène. amul hygiène parce que lépp cet gi la même bu rafetul sax na set dara ba nga koy teg na set wicc taabal ba nga koy teg na set wicc lépp na set palaat yi nga koy teg na set wicc waaw nga nekk ànd ak nit ñoo xamante ne ñu am personnalité la waaw. kon daal programme bu mu riiri ba nga xeeb si chef tagal yi mais bu mu ndaw itam ba nga ni dafa tuuti ci moom dëgg la. bu mu mënta ñeme nga ko léegi góor ma la wax. muy mariage muy ngénte muy gàmmu muy màggal parce que gis naa Tiwaawan nga liggéey fa liggéey ba am solo ci gàmmu Tiwaawan yi. waaw foofu loolu mën naa ne boobu bu ndaw la rek. boobu ndaw la. te chef tagal dafa mel ni ku. waaw dafa mel ni chef daal. niveau bi macha allah chef la ci chef yi quoi. waaw waaw chef la ci chef. xam nga tax ma ne la ba ndaw la. mun naa ne boobu amour lañ fa demee woon ak bëgg kaa defal suñu waa daayira te yàlla dimbali nañ ñu bu ñu amoon yenn mooy matériel yu bëri la ñuy indi mais dañoo xool transport matériel yi dem foofu. loolu moo ñu xawoon a gàllankoor tuuti. mais bu déwénee incha allah dinañ fa def loo xamante ni. ñëpp dinañ sa teg seen bët. incha allah léegi ku bëgg a joindre chef tagal yi fan lay jaar nu muy def ku bëgg a egg si moom. waaw da ngay jël sama contact rek. chef tagal boo demee Universel Vision. mun naa ni lépp nga fa. loo ci bëgg a xam. da nga ko fa xam. numéro bi boog mu ne baamtuwaat. waaw 77 la. 621. 26. 20. 621 26 20. waaw après dafa faire 77. chef tagal mi ngi si plateforme yi ay YouTube ay Facebook ay TikTok ak yooyu noonu. waaw nag man nag wax nañ ma ko ba taay mais xam nga liggéey bi. loolu may jot boo xamante ni da ngay sëgg sa portable à tout moment. nekk ci. waaw. waaw dafa gars yi def léegi rek ut sa benn. waaw mu ngi maa ngi ut sa benn Alioune Badara rek jox ko TikTok mu seet la ko. maa ngi Facebook. waaye du lay ma topp. YouTube. waaw waaw. Baalu. parce que sinapeur bi lay topp. xam naa damay gis ak waa Universel Vision rek ñu war ma yoon. incha allah defal loolu. incha allah. mu mel ni damay gis benn affiche buy daw fan yii te chef tagal lañ ci def moo war a def programme boobu. am na buy daw de. am na buy daw waaw. waaw boobu maa ngi koy dégg daal. maa ngi koy gis tamit waaye waaw. kii woogul parce que mën naa ni parce que Olof Ndiaye nee na bay ba say wayu tànk. te fa nga dëkk. bu ñu la gisee ngay dem ak a ñëw. duñ naan diw lii rek la mën wala lii lay def. waaye bu jour baax dinañ am luñ fa wane. dinañ am luñ fa gis. waaye Universel Vision tamit bëgg naa tamit ñu ñëw même bu dee benn 5 minutes ñu may ma ko. ñu xool li ma fa liggéey. parce que mën naa ni boo ko defee sa biir gox. ba nga dëkk ñu xam ko. ñu ne ah diw de kon la muy nekk la mu nekk di bàyyi mais yëpp kon lii la nekk. dinañ te mën a encouragé. ñaanal la ci. kon chef tagal si biti la gën a siiwee que biir ko ñoom. waaw ba Touba Tivaouane ba dëkk séeréer yi suñ koy waxatee Morolan. daaw ak. ak yeneen dëkk buñ naan loolu seen seen. boobu maa ngi koy doog a dégg de boobu diis na de. boobu loolu seen seen. mën naa ni foofu tamit def nañ fa lu rëy. parce que mariage 250 personnes la ñu joxoon. ñoo togg ñoo def présentation yi. loolu yëpp sante ko yàlla rek. mariage su décorateur Mbaye Ndaw gisoon nañu la itam nga zéro woon ko. waaw kooku sama nit la. ah d'accord. kooku sama nit la mën naa ni mënoon naa fa toog sax ba mu jeex mais xëy na jour boobu tamit damaa mën mariage bu ma doon dem sama benn cousine. d'accord kon chef tagal mën na boole ñaari programme ci benn jour. mën naa nekk. am équipe bi bu fay gérer. lépp xool la. d'accord ok jërëjëf mbokk yi ñu ngi noonu ak seen mbokku chef tagal yi traité ne ko sponsor numéro 1 ci seen Universel Vision ci seen émission après ndogu mais tey ñu ngi si jotaayu ñun ak. yéen. da ngeen war ba léegi de. ñun ak yéen. voilà ñun ak yéen. ah ñun ak yéen. mais am naa benn yóbbante. kaay laaj. kaay laaj. gars yi ñu ngi koy laaj. day ñëwaat. ak Oustaz Malick Mbaye boole. mi ngi ñëw. mi ngi ñëw mi ngi ci yoon bi. mais ma soxla naa ko fii nag de. incha allah. waaw. kon baax na. xam nga Oustaz Malick ci koor gi dafa am yu mu tere. ñu di ko ak yéen ah. waaw ñun ak yéen parce que foofu mu ñëw jàkkaarloo. Badou. kon programme bi. dégg naa ko mu ne
kuy soccu ay soccu Dakar ci bëccëgu koor mu nga njambaane ah boobu indi na coow ci koor gi waxam na de. ah xam la donc moom sama dina ñëw fii si kaay laaj bi incha allah incha allah wala ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar Oustaz Malick Mbaye boole ci xam-xam bu sell bu leer bi ak itam ni mu koy jàngale ni mu dalee te tey ak ni muy ormalee kaddu gi yëpp macha allah yal na yàlla dolli ko jàmm ak sutura waaye dafa ko itam daara Sëriñ Babacar Si boobu mu yore ñëpp tabarakallahu Haji Bada jërëjëf jërëjëf Moustapha mi ngi noonu ci waxtaan bam solo bi nga def ak Chef Tagali moom xam naa ni bala maa kii rek man laaj ko benn laaj bu ndaw ndax yaakaar naa ni mi ngi wax léegi ci biir waxam nee na xol mooy liggéey ak yéene mooy liggéey tamit waaye Chef Tagali ndax dafa yor bërëb boobu moo xam te moo fa nekk am fa ay ñu muy defal formation wala dafa nekk di liggéeyal ñeneen bëggoon nañu xam loolu tamit bala ngaa daaneel. waaw loolu bëgg nañ ko mais amaguñ ko mais ñu bëri ñu ma ciy soññ pour def formation bi même ba ci niveau daayira bi ma bokk sax niveau coordination bi ñu ma koy wax cellule féminine waaye nit ki booy raam da ngay rampe ndànk ba yéeg ba ci kaw mais doo jékki-jékki rek ne ay wax waaw bu ko defee loolu moom suñu bébét la di former ay nit mais formation en ligne sax buñ ko mënee dinañ ko jéem di ko def te bëgg nañ béréb boo xamante ne tamit suñu béréb la boo xamante ne ñun ñoo ko moom suñu bopp Dakar Territoire en tout cas ñoom ko àndal waaw mun naa ne am naa si bi sax sama benn membre bu fi ne ñu soxna bu ñu waaw boobu loxoom ak a baax ci boobu dëbb nañu ko de dama doon làqatu de waaw loxoom ak a baax ci waaw mooy sama assistante nag mooy sama assistante ndax Dakar am na projet yu waajal. waaw bari na bëgg naa am sama place boo xam nga liggéey nit ki chaque jour nekkul loo xamante ne loolu gënal la ñaan nga yàlla am sa yëfu bopp comme ni ma ko waxee sànq rek bëgg naa am sama place bopp sama propre entreprise di liggéey pâtisserie di def traiteur chef cuisine di def lépp en même temps mu defaale ci benn école bu ndaw mais lépp yàlla loxo yàlla la ñaan yàlla may ñu barki yonent bi jërëjëf mi ngi noonu yàlla mottali lu ko nekk li naan ambilaman boo gis rek maa nga dem mën a ci xol ba projet yàlla mottali ko mi ngi noonu Chef Tagali dañ fi dajaloon tey seen émission ñun ak yéen ñun ak yéen nag ni ma ko waxee léegi rek boo ko déggee rek ñun ak yéen ñun mbokk internet universel yéen ak moom li leen di neex rek moo ñu yitteel saa su ne ñun waa Universel Vision ci la ñu dox di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp ak suivre bi nga ñu suivre mu mel ne temps bi mi ngi dem te tënguñu xam naa ni yaa ngi waajal lu bees tàq. loo ñu indil ci semaine yi ñëw. semaine yi nañ ñu xaar ndax xam naa ne li ma nar a indi teg ko ci table bi dinañ ne est-ce que lii mën na nekk. waaw dinañ ne est-ce que lii mën na nekk. yaa ngi waajal lu bees tàq. yu bees tàq. ànd ak ñun ak yéen. ñun ak yéen. ànd koog Chef Taga. aussi ànd koog Chef Taga ñun ak yéen. kon dugal nga ci Chef Taga. waaw dugal naa ci Chef Taga. kon baax na bu sabaa. oui mi ngi noonu suñu waxtu la ñu mayoon xam naa ni soreetul. jërëjëf bu ko defee rek comme émission bees la. lu bees tàq la ñuy indi table bi oui ñun ak yéen. nga xam naa ni yaakaar naa ni invité yaa ngi ñëw. comme ni nga ko defee ci koor gi rek ñu bàyyi la ñu tamit xam naa ni yaa ngi waajal yu bees oui évidemment waaw yu bees tàkk yu bees tàkk dañuy indi incha allah rabbi dañu ñëpp xaar moo xam jeune talent yi moo xam corps de métier bu nekk dañ ko invité fii incha allah rabbi ñi ñuy woy star yi itam muy ndaanaan yi xam nga ama jaar na fi dañuy sànni xeer naa ñu seen bi siiwul mais yaakaar naa moom tamit émission am nekkoon émission yu gën a marqué le 26 la incha allah le 26 incha allah rabbi voilà kon dañ ko topp ci fànn yëpp ci open de presse yeeg incha allah rabbi yëpp dañ ko wane bébé Modou Lo itam ñu ngi koy bégee bu baax moom jaara na fi mais bébé Modou Lo dafa am benn kase bu ma jot si moom yéegi ne bébé Modou Lo dama def Amérique amoon na voyage Amérique loolu nëbb nañu ko ñu waa Universel da ko nëbb émission bi naa ko fi indiwaat mu wax ñu voyage ba nu mu demee woon ak ndax yegg na wala yeggul demul voilà gis nga voilà dem mu loo itam ñu ngi koy nuyu bu baax moom waroon na fay jaar ci biir koor gi mais ak temps bu saturé moo taxawoon jotu fee egsi incha allah rabbi yooyu yëpp nañ ko xaar ci biir Universel Vision incha allah rabbi mais di nuyu nag sama benn équipe boo xamante ne ñu ñuy encouragé lañu di ñu jàppale ñu bàyyi xel bu baax a baax muy waa Daayatu Muxtafina commission d'organisation bu les 4 coordinations de Dakar Dakar A Dakar B Dakar C ak Dakar ville
ñu ngi ñuy bëggee di ñu kontaanee di ñu fàttali émission bi di ñu wax itam di ñu koy suivre yëpp mais rawatina itam waa Biir National waa Tivaouane ñoom ñëpp itam ñu ngi koy rafetlu bu baax en tout cas daal ñi ñuy seetaan di ñu bëggee ñëpp ñu ngi leen koy delluwaat bu baax di lay wax ni ngeen koy waxee jàpp leen dina baax ñun tam noonu leen koy waxee. dama fàtte am ku ma gërëm. abonné leen waa bien sûr dañu ci ñëw abonné leen partagé leen day leen zeme yaakaar naa loolu dina doxal chaîne bi bu baax dina tax itam seen Université Vision fi ngeen bëgg mu yegg fa émission bi fi nga bëgg mu àgg dina fa àgg insha allah rabbi Chef Taga itam su mu juumulee dafa mel ni ñaari facette la amee dafa nekk nitu daayira nekk ku yor wàllu traiteur ak yu yëpp kon su ko defee dañ koy bàyyi moom tamit insha allah bada bu ko temps bi mayee mu joxe kàddu bi mujj itam daf koy mbëri cant ak gërëm mais pas yu mbër de na yem rek quoi. jërëjëf Moustapha xam naa ni bala ñoo ñëw ci cant ak gërëm gi rek moom la ñu mujjee d'accord Chef Taga yi bu ko defee si sa mujj la ñu bàyyi moom mu tàggatoo ak mbokk internet Universel Vision yi te ngeen xaar ko moom nee na mi ngi indi ba tax si sa mujj. waaw mu mel ni gis ngeen tey émission bi ni mu demee wax dëgg yàlla ala dawme na ndax ku ne ku xam Chef Taga xam ne jàmbaar la jàmbaaru fàkk tëdd la ma ànd kook sama waa tim émission bi jaar na yoon neex na macha allah di leen yëgal benn xew-xew ku gis sama publicité bërki démb bi rek xam ne pub bi am na lu ko waral muy commission cellule féminine bu coordination Dakar ñuy waajal seen programme di waajal seen xew-xew fa ma bokk man ci laa bokk ñun ak yéen la ñu ngi leen di jox dig daje foofu. jaajëf soxna Ngoundou mi ngi noonu Chef Taga yi émission bi li ñu mel ni si temps jeex na ñu bàyyi la nga tàggatoo ñi nga bëgg a sant nga sant leen li nga bëgg a jàllale yëpp nga jàllale waale ko ci 3 minutes rek xam naa ni temps bi xoj nañu. waaw di sant yàlla bu baax a baax ci invitation bi di leen gërëm bu baax di leen sant bu baax a baax mën naa ni c'est la première fois mu ñëw Universel Vision waaye sant yàlla rek di gërëm bu baax samay waajur ñu may ñaanal waaw ku ma gis xam ne sama waajur ñu may ñaanal sant yàlla bu baax di leen gërëm yéen ñi mën naa ne maa ngi ñoo bokk mbuus ñoo bokk lépp waaw ñoo bokk maxtaf yi la ñoo bokk yëmbal ñoo bokk lépp waaw sotti teg def ci la di gërëm bu baax nag sama soxna waaw sama soxla bu baax a baax da ngaa yor ñaar say soxna wala sama soxla ah d'accord benn soxna nga yor waaw d'accord mooy soxnaam mooy soxlaam. mooy sama soxla macha allah. di ko sant bu baax a baax di ko ñaanal yàlla gudd fan wér amiin di ko sant bu baax daal moom xam na man xam na macha allah. mi ngi noonu jërëjëf Chef Taga yi ñu fi dalaloon tey seen émission ñun ak yéen suñu indo bi bu ko defee rek mi ngi noonu di ko jaajëfal bu baax a baax ci wuyu bu ñu wuyu si fii si plateau bi Universel Vision di jaajëfal yéen ñëpp di ko Moustapha di waxee rek yéen ñuy suivre yëpp mbokk internet Universel Vision ñuy gis ñaan ni mu ko waxee ak encouragement yi Moustapha yóbbante nag am na ko Babacar Diaw ca Malika ouais navien mag boobu navien bi nga xam ne chaque jour ba ci dem noonu envoyé vocal mais maa ngi leen suivre ndeysaan def ay ñaan yu rëy yoo xam te ni ni ma joxal ma ko waa Universel moom Vision ku baax la neel DG Khadim ñu ngi koy suivre bu baax a baax ma ne ko dinañ ci jot insha allah Babacar Diaw ca Malika mi ngi noonu waaye tamit di nuyu suñu benn yaay muy yaay Awa Dieye Mbaye nga xam ne moom taay sëñ Babacar boobu moom tamit dañuy woo dañuy envoyé message dañuy ñaax maa leen suivre moom tamit ñu ngi koy nuyu baax a baax suñu yaay Awa Mbaye di jaajëfal ñëpp rek ñi ñuy suivre mënu ñoo lim ñëpp rek waaye chaque jour rek ñu lim ñenn ñi nga xam ne ñu ngi nemmeeku di ñu encouragé bu ko defee rek mi ngi noonu nee naa li leen di yitte li leen di neex rek moo ñu yitteel saa su ne ñun waa Universel Vision di leen jox dig daje ci beneen émission ak beneen jotaay ak beneen invité ak beneen numéro jaa ngeen jëf ñun ak wa rahmatullah ñun ak yéen ak ñun Universel Vision votre chaîne de l'univers dee leen safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko safoo ak di ko topp te li gën a neex mi ngi ci kanam yow mi am looy jaay bëgg mu siiw mbaa nga am looy yëgle bëgg ñépp yëg ko jokkool ak Universel Vision
ñu tasaareel la ko ci lu gaaw moo xam gàmm conférence tàkkusaan wala mariage lu mu ci mënti doon jokkool ak Universel Vision. service commercial di 77 761 34 59 77 761 34 59. Universel Vision disponible sur toutes les plateformes digitales moo xam Facebook da ngay rek daal di bind Universel Vision 1 bu dee ci TikTok bi Universel Vision 1 waaye nag ci YouTube bi Universel Vision TV. Universel Vision, votre chaîne de l'univers.